Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi fi teew yëpp di nuyu xalifa bi ak délégation di nuyu délégation préfet di nuyu maire ak délégation bi mu ànd ak di nuyu ñëpp ñoo xam ne ay gan leen jógee ci gox yu fasante koy gannaaw loolu nag dañoo ñëw wax ci kaddu jeunesse bi ak commission d'organisation ndaxte comme ni ko suma naataango bi waxee rek tey organisation bi bu ngeen ko gisee ndaw yi jigéen yi mag ñi ñëpp ñoo xam ne tey doomi Gunaas leen ñoom ñoo si jàpp ak fi ñu mënta ko nekk ndaxte boo leen xoolee tisaat yi nga xam ne tey ñun sol neen ko mooy daayira bi nga xam ne moo nekk Gàmbi seeni kan jiite ko di doom si xalifa bi si sëriñ bi sëriñ Saliou Kane ñooñu noonu tamit ñu am benn taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la si gàmmu gi chaque année dinañ jógee koo Gàmbi ñëw jàppalante ak ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi ba organisation gàmmu bi yëpp jaar yoon. si loolu tamit jeunesse bi duñ leen bàyyi ndaxte bu ngeen xoolee comme nuñ taxawee nii da nga gis ne mboolem loo xam ne tey si tànt bi mu ngi fi ñoom seen taxawaay seen loxo mu ngi fa kon dañuy ñaan rek. ñu ñaanal jeunesse bi bu baax a baax ndaxte dañ ne développement du am ci gannaaw jeunesse te jeunesse su Gunaas am nañ benn pas-pas am nañ benn dëggu am na benn détermination boo xam ne ku leen jàppalee rek mun neen a réussir lu bëree bëri si biir dëkk bi. si loolu rek damay citer benn exemple ndaxte bu ngeen xoolee dëkk bi am na ay lamp yu ko wër lamp yooyu nag jeunesse bi ñoom ñoo am idée boobu noonu waxtaan suñu biir. def ay contribution bañ am ñi def fukki lamp ak juróom si dëkk bi xam naa ne bu guddee lamp yi ñoom dineen waxal seen bopp te loolu noonu jeunesse Gunaas ñoo ko def jigéen góor mag ak ndaw kon loolu ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax ndaxte duñ toog rek xaar état ndaxte état mënul lépp kon dañuy def état ñëw fekk si ñu si kon loolu ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax di leen wax rek neen am tànki kanam buñ am mukk tànki gannaaw ndaxte buñ booloo nekk benn jàppalante amul lenn loo xam ne tey mënuñ koo def si dëkk bi waaye tamit di si jiital suñ mag ñi ndaxte dañ ne fecc luur bu neexee yaay ja moo jàpp si mbaggay kon suñ mag ñi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ñoom ñoo ñu teete di ñuy gunge di ñuy jox ay idée kon mag ñi ñu ngi leen di wax ngeen jàppale ñi ñaanal ñi insha allahu rabbi am nañ benn gëm-gëm fu ñu bëgg a yóbbu Gunaas mu àgg fa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.